ñuy saxoo di ñu topp ci Baol Times TV. defee bu bees bi nga xamante ni ñëw na Diourbel muy Abdou Khadre Diop ba mu dikkee ba léegi teggiwul yoon benn yoon tànkam gannaaw bi mu dajalee askan wi waxtaan ak ñoom ci ni mu bëgg a doxalee lépp ci waxtaan la ko lal kii di préfet bi dem na ci li nga xamante ni mooy dépôt sauvage yi garab yi sax ci yenn boor yi nga xamante ni du yoon yooyu yëpp dagg na ko waaye liggéey boobu yëpp moo ngi koy wéyal di ko ànd ak waa Njaaréem mi ak i partenaire am ak ñi nga xamante ni mooy waa Ecotra waaye bi mu jugee ci li nga xamante ni mooy dugg na ci inondation yi commencé def cartographie bi pour jéem a xool danañ koy dakkalee le préfet Abdou Khadre Diop song na li nga xamante ni mooy mauvaise route yi def na ci liggéey bu am njëriñ ànd ko ak waa Ecotra tali rue de commerce bi nga xamante ni moo jóge police dem fi nga xamante ni Riyad fa la nekkoon boor boobu tali bi c'était impraticable plus des années waaye boo demee marché Ndoumbé Diop c'est pareil nga demaat fi nga xamante ne nii mooy buntu kër Serigne Atex Fallilu yàlla yokki leeram même chose la yooyu yëpp préfet bi mu ngi ci jéem na ciy pexe ba nga xamante ni oto yi léegi mën nañoo jàll dem ak dikk donte ne nag doonagul sax tali waaye commencé na chantier yu am njëriñ yoo xamante ne nii mën na permettre oto yi daan am jafe-jafe léegi mën faa jaar ñu dem xooli liggéey boobu. nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la yaa ni mu mel ni ku fi yow ku ne la yéem amul job amul fëkk bouge jeune yëpp deem ñëpp a xamante waaye duñu jug ci blème ku ne bëgg a jiite au finish kenn du am feem père de famille wutum dépense ke pay seen di leem ndaw yi des fuñ toogee dëkk bi doxul di seen teer du dara lu dul ñàkk ay njiit yu am courage bëgg dëkk bi jëriñ dëkk bi yéen a bàyyi fi seeni trace tagg bu rafet du am sant leen soon déggee xas ren di leen day daggan dara matul ci seen sas du emploi boo leen daas xanaa mbootaay yoo leen tas diviser leen ba reñete lépp politique moo ko nas marché bi doon sunu koom lu ci tàbbi maire bi laas su bàyyiwul kenn kiy jaay jën ba ci kiy waas dagguloo juutu góorgóorlu yeeg bépp saratu fas lu population bi réclamé ñu dimoo yu leen bañu las du garab gu ngeen fi jëmbat du teen bu ngeen fi gas du école boo leen tabax du équipement ci benn classe du yéene gu ñu fas xanaa yaakaar ñu tas askan wi lañu mbas fu ñu toll ñoo ngi kaas nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la ni njoo dafa lëndëm crise askan wi dund ci ciis gisuñ job amul diis mu tàng jëpp amul prise amul foo tego ci biis am fi yombul dafa diis mbedd salte jégg dayoo luñ ko disee mbalit mairie pàccoo raay ko tax fay ko impôt dëgg-dëgg yéen a ko yelloo waaye njëriñ la war a jut ci askan wi leen ko war a delloo te njaara ngi ñuul kook doo gis éclairage public guddi gi foo nekk loolu situation temps bi critique agression yi gaaw tak génn gaale dugg boutique dëgëral yokk bi raak jakarta yi ñu koy sik ñu diwn njët kepp rek ñoo sabab insécurité bi tàkk du benn projet développement buñ xëcc bu daal di dig effichi ba lépp tàkk dëppoowul ak li ngeen ñu dig tali bi bon bëri paax ñaata njiit côté baax nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la nañ ko saytuwaat nañ ko seetluwaat nañ ko soxali yow Njaaréem la juddoo ba tey ñaari meer lañ fi xam jàgg bu dee ak ki des amital am ku mujj kee yées jàppewul as mbokk yi di leen indiloon di leen jox la daje ci yenn bataaxal jërë ngeen jëf